dal leen ak jàmm wéy leen di abonné ngir man di am lépp loo xam te ni ñu ngi ko fi publier bari ñoo door xam naa ñu jox leen kàddu gi nga xam ne moo di Ndeye Gueye moom mi nga xam ne yëkkati woon nay kàddu jëmale ko ci kii di le président Macky Sall ci ab message boo xam te ni bëgg na mu jëm ci moom ñu ànd teewlu ko. instant bi damaa stressé wu billaahi xam nga nekk bitim réew sa dëkk nekkul ci jàmm man franchement parler man awma lu may wax kenn man peut-être jeunesse bi seen xol moo toll noonu mais j'ai un appel pour président Macky Sall moom nga xamante ni moom mooy père de la nation ñu ngi lay ñaan président Macky Sall te le température bi nekk Sénégal yow rek yaa ko mën a fay te yow xam nga ni nga koy fayee ni nga war a fayee tempérament bi président xam nga ko ni ñu war a régler situation bi xam nga ko Sénégal ñun xamuñu woon lii tim nit di ko rey di ko dóor móol tim nit di ko jampaaka tim nit di ko gor ñun ci yar lañ ñu xamee woon ci respect lañ ñu xamee woon ci cër lañ ñu xamee woon ci teraanga lañ ñu xamee woon. kon moo ngi noonu moom kàddu yooyu la fésal di jëmale ko ci ki nga xam ne moo di le président Macky Sall moom lam xamle moo di ni président mën naa fay li nga xam ne moo di làkk wala daay gi nga xam ne moo tàmbali ci fi nga xam ne moo di ci réew mi nee na à sa manière moom mën na ko nekkaat leneen loo xamante ni ci lu jëm ci manifestation yi kay ci aju loolee di manifestation yi nag jamono ji ma ngay wéy ci mboolem goxaan yi nga xamante ni moo nekk ci biir Dakar ndaxte jamono yi ñoom ñooñu nga xamante ni ñoo yore wàllu manifestation yi ci aju jamono ji ña nga fële ca RTS jéemale ñi naan dañ fay manifester wala duñ fa manifester nekkat beneen mbir bu jëm ci li nga xamante ne moo di lu jëm ci violence yi nga xamante ni ñu ngi koy amal ndaxte gisees na ay place yu bëree bëri ñoo xamante ni ñoom seen yoon nekkanu ci manifestation bokk ak Sonko ak Macky yëkkatu leen ñoom dajjate seen bagage ak yóbbu seeni alal loola ca mujjee am nekkat beneen mbir boo xamante ni jëm na ci lii di wàllum manifestation ci ni musiba yemut ci bopp du yem ci bopp borom comme na ko wolof doon waxee day mel moom mujjee daal di taxawaat ci foofee noonu maanaam ci position boobu nga xamante ni mooy bii mu taxaw réew mi toll ci foo xamante ni kii di le président Macky Sall ña ngi ko ci xaar kii di premier ministre ñu ngi ko ci xaar kii di ministre de l'intérieur moom di Antoine Félix Diome démb am nay kàddu yoo xamante ni feesal na ko waaye daal di mel na ni ba léegi taxagul jeunes yi daal di arrêté ci li nga xamante ni jamono ji tàmbali nañ ko ci réew mi.